لنا بما ليس يهمد رسول كريم بين لنا زار kilifa yi fi teew yëpp di nuyu ñëpp te di leen ziar gannaaw nuyoo yaa ziar yi ñëpp nag ñu ngi ci jiital Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool te gën ko dolli ak wér. di sant bu baax nag ci teewaay gi ñu teew fii gannaaw bu ñu ziyaaree Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal bu baax di ko ñaanal sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda moom itam mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall di sàkku ci ñi fi teew ñëpp ñu ñaanal sunu jàmbaar yooyu nga xam ne drapeau cang gi ak drapeau njaam gi drapeau cang gi mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha waaye drapeau njaam gi mooy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ndax Cheikh Ibrahima waxoon sëriñ bi ne ko fu sa cang gi àgg na fa sama njaam gi àgg kon yàlla na fi yàlla yàggal sëriñ Mountakha ci naal yii mu naalal sëriñ Touba mu yeggale ko waaye sumbaat yeneen ni naal te nunu murid yépp nànd ko ak moom di ko ñaanal sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mi nga xam ne lu ko fi maamam bàyyee woon mooy la sëriñ Abdou Lahad waxoon te ma gis mbind ma mu bindoon ko waxoon ko sëriñ Modou Aminta Fall te loolu yaatu na lool kon nag noo ngi ñaan yàlla ñu yàgg fi lool te wér di ziar bu baax jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañu fekk fii ci kër sëñ Touba bi di leen sant ci taxawaay yi buñ ci jiitalee sëriñ Cheikhouna rek Mbàkke di ko ñaanal bu baax dana yóbbaale mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñoom la nekkal ci liggéey bii te bàyyi leen fi ngeen di ay jàmbaar lool santaat bu wér a wér nag kàddu yi fi jib yépp di ay kàddu yu soññee di ay kàddu yu fàttali di ziar bu baax nag mboolem daayira Sëriñ Touba bi nekk fii ci kër Sëriñ Touba bi di sant bu baax ci góor ñi ak jigéen ñi ñépp ak mbooleem ndaw ñi ak mag ñi di sant mbooleem njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi fi nekk muy Baay Fall yi di leen jaajëfal bu baax nag di ziar jëwriñ yépp moom xam naa Sëriñ Baara bu ñu ko ci tuddee rek dana yóbbaale mbooleem sëñ Idrissa ak murid yi fi teew yépp rek sant bu baax nag soxna yi itam ci seen taxawaay ak teewaay bi te ñu bari bàyyi ko fu sori nga xam ne ba Boloña sax ñoom soxna jaara ñii teew ak soxna Xadi fa lañ bàyyi ko kon day mel ne fu nekk rek ay mbokki taale bàyyi ko nañ fa ñëw fi ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo tax ñu daje fi ndax loolu lañ leen digoon mooy danaa fi ñëw waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall kon yitte ji ngeen ko jox ba tax ngeen bàyyi yitte yépp ñëw te xam nañ réew mi ni mu xate ak liggéey yi am na ñooñu sax dañuy liggéey samedi ñii di liggéey dimanche ndax ku nekk ak cawaar wa nga nekk waaye xam nañ ne même bu ngeen liggéeyutoo nit waxtu yi mooy waxtu yu dallu wala waxtu yu dox yenn yitte yi mënta ñàkk ci yéen kon su ngeen ko bàyyee lépp ngeen ñëw teewlu ndax daje fi bëgg fee daje ak Cheikh Ibra rek moo tax ngeen ñëw kon noo ngi sant bu baax ci teewaay yépp sëñ Ibrahima jërëjëf kàddu yi soññee am na solo lool yow moom li tax xam naa ne suñ boroom boole nu ndax ci sama njaboot léeg-léeg dañuy xool photo yi ma àndee wala yenn vidéo yi ñu ne ma sëñ Ibrahima mii moom dañoo seetlu ne dalaa bëgg lool te kat moom bi ñuy xamante ak bi ñuy gisante bu matee fukki fan wala fukki fan ak nangam ci la yam fukki fan sax laay wax yaakaar naa TikTok lañ njëkk a wax message kàddu yi mu seede léegi mu yónnee ma ko sax message ci TikTok bi ma damay topp liggéey bi bu baax a baax di la suivre te di la béggee lu bari yaa ngi koy jàngale ci maam Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci
samay jumtuwaay yi nga xam ne maa ngi koy liggéeyal sëriñ bi ndax waxi Cheikh Ibra Fall daf maa ñor man loolu la ma wax na ma te dama koy toppi ci yow lu bari lu may waxtaane tubaab yi dama koy génn ci seeni waxtaan ci laa ko sax daal di jot téléphone ma toog ak Aline Badara Ndim na ko xam naa sax am na bis bu ñuy waaje muy anniversaire 10 ans di Jazboul Mouride booba fukki fan rek a ci des mu ne ma damay ñëw booba Sénégal la mu dagg billet ñëw Sénégal ñëpp gis nañ loolu ci internet bi ñëw na bañ jox ko kàddu ci cérémonie ba bañ CICES dañ ko doon defee gannaaw bi sëñ Daam Soore ñoom ñëpp ña nga fa woon yor kàddu sëñ bi mu jël fa kàddu ba léegi nii mboolem ña fa teewoon kilifa yëpp dañuy bëgg ci loolu la doyatul mu ñëw ñu ànd ba ci sëñam ni Modou Mbenda mu xamal ko ne ko day bind livre ci maam Cheikh Ibra Fall moom mi muy tombi Cheikh Ibra Fall yooyu mu daan toog ba mu yàgg mu ne doom ana yaaram mbay mu ne Fall mu wax ko ñaari baat wala dara mu tënk njariñ lu bari moom yooyee day jël di ko dajale di ko bind kon mi ngi jàngale lu bari ci ku tedd gi moo tax tey jii ma ne ko woon nag bi ma waajee ngir ñëw mu Genève laa féete laa nekk ma ne ko waaye dinaa dem Italie nag xam naa nag Rimini laay njëkk a wàcc foofu laa jëm njortoon naa ne sax damay ñëw fii rek Rimini delluwaat Genève pour ñibbi Sénégal pour man du ma jàllaat ci benn dëkk sax waaye xëy na Bergamo la 15 comme ñoom sëñ Saliou Ndiaye fédération Maam Cheikh Ibrahima Fall bi dañ fa am ndaje te koro bi ñu waxtaanee sëñ Saliou ne bëgg na ma ñëw pour soññi mbokki taalibe waxtaan ak ñoom loolu moo tax sax may jaaraat foofu waaye man programme bi ma defoon mooy gannaaw Genève bi ma wàcc après Rimini ñëw ci yéen delluwaat Genève pour ñibbi Sénégal loolu ma doon sama programme daal waaw te li taxit mooy daaw it noonu la demee woon daaw Bologne laa ñëwoon ci mbokki taalibe yi soxna Seynabou Dieng ñu ngi koy siyaar bu baax waroon naa ñëw tey waaye ay yitteeku tënk ak soxna Faat ki liggéey ak ñoom murid yi nekk foofu yépp amoon nañu yéene loolu ñëw teewee si bis bi yenn ci mbokki taalibe yi fi nekk ñëwoon fekk ma fa ñoom yéene woon nañ daaw sax ma egsi fi ren moo tax ma ne leen kon ni may def mooy damay daal di jóg rek ñëw ci yéen direct comme daaw loolu ma doon yéene ji te sans borom sotti ko mooy liggéey bi boo gisee loolu nag mu tënkoo noonu mooy man li ma xam daa bariwul fi ne ci àddina si bañ na ko ba fu may ñëw sax damay laajte fii tey laa fi mas a ñëw fu bari ci Italie yi mosuma fa sax dem xaw ma dëkk yu bari dëkk yi ma mas a dem ci Italie mën nañ ko wàññi ñi ma xam it xëy na par bu dul internet ñu fekk ma ci barab bariwul li may dem ci kër kenn itam daanaka ci dëkk bi nii bariwul mu du fenn waaw yooyu yëpp nag du dara waaye damaa am liggéey boo xam dafa xat ci man lool ba mënuma cee boole leneen muy Cheikh Ibra Fall rek dafa tënku ci dafa xat ci man daal ba nga xam ne aw ma espace bi bariwul daal ndax fi ne nii bu ma wutee Sénégal sax dama fay bàyyi lu ma fa wuutu loo xam dañ koy teg ci télévision bi mbaa ñu koy teg ci sama programme pour ma wàññi ko waat kon kooku mënut a yàgg fenn xam nga loolu mooy liggéey bi waaw fi ne damay daal di daw rek dem yeggale ji dama doon def parce que loolu mooy liggéey bi ma Cheikh Ibra Fall sant te man musuma dem ci télévision di dama def demande xaw ma sax ni ñu koy bindee musuma sàkku dem di liggéey fenn benn télé engagé wu ma kenn engagé wu ma aw ma salaire télévision ba nga koy jël ba nañ ko partage fépp fayu ko ma weer aw ma ko li sëñ Ibrahima wax nii maanaam dañoo bokk fuñ ne am na loo xam ne ñu bari ci àddina si man naam xamuñu ko woon ci man awma salaire fayu ko ma ci dara man Cheikh Ibrahima may fay direct sama salaire ci moom lay bàyyi ko ñu moom mooy bu dara ñëwee fi man du ma xam fu mu bàyyi ko loolu mooy sama salaire xaw ma ko may fay ko mu doon ku dul lu ñëw ma jàpp na Cheikh Ibrahima ko jox foofu laa ne waaw maanaam mais du awma salaire awma contrat maanaam diggewuma ak kenn dara déedéet di pëlëg ba ma jugee ba tey ndax man damaa toog sama kër rek Cheikh Ibra woo ma na ma demal Lamp Fall nga di fa waxtaanee loolu mooy ndigal li ma la jox muy sëñ Cheikh jëm man loolu laa ci am waaw. li sëñ Mamoun di wax maanaam sëñ Tuubaa day koo xam ne boo ko joxee sa lépp dalay teel lépp ba pare tamit liñ naan boo ko defalee loo munut mu fay la loola jomb. man mii ba ma jëlee sama lépp jox ko fi mu toll nii training assistance parlement européen la nii may wax ak yéen fu Ursula von der Leyen ma xam ne mooy président union européenne toogee sa saal ba damay toog fu ñuy nasee di nocc damay bokk sa ña koy def te loolu nag dama koy sante Sëñ Tuubaa maanaam bu ma génnoon fii tey la fonction yi ñeneen ya yor moom laa yor waaw te nag santewuma ko kenn nag ku dul sëriñ bi te tey jii laa gën a laxasu waaye doon ak taal bi loolu yëpp dama ko jël delloowaat ko sëriñ bi waaw loolu mooy liggéey bi maanaam damaa toog sama kër rek comme ni ko sëñ Ibrahima waxee sëñ bi moo lay gàttandu daal waaw sëñ bi moom da lay gàttandu moom dañ koo gàttandu xam nga ñu ne ma kaay dem sëñ kaay wuy sëñ bi
sëñ Cheikh jëm ma ñëw tàkkusaan mu ne man moo yebal ma Lamp Fall ca télévision ba depuis 2014 ba tey ma toog fa di waxtaane Cheikh Ibra Fall xaw ma lu ñuy fay par weer xaw ma salaire ba noonu xaw ma ci dara maanaam aw ma salaire man ci kaw suuf waaw lii mu wax nii it moo ma dal mosuma am ñeenti borno muy kër aw ma ko fenn aw ma ko Touba aw ma ko Ndakaaru aw ma ko ci àll aw ma ko fenn oto it ba ma juddoo ba tey mosuma koo am maanaam welo sax mosuma koo am te it ñëpp seetaan nañ ci télévision bi ne la ko sabab sax ñu bëri xam naa xamuñu ko mooy weeru koor daaw def naa wala daaw jéeg invité nañ ma 2STV mooy Pape Sidi Fall ak Bisou pour ñu waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ci koor gi comme ni ñu koy defee ma xaw a tardé ceddu Mouride Sadikh sax ca la bokkoon ci jotaay ba tardé ga mooy damaa amul lu ma indi ma jël benn Ila Touba fay ko mu ñëw ba côté Tëngéej mu paan te heure baa ngi bëgg a jot ma jëlaat beneen oto foofu kalandoo mu yóbbu ma direct ma tardé émission bi tardé lu mat ay 20 minutes nangam ñu dima xaar bi ma ñëwee ñu xam ne loolu la bi plateau bi bëgg a jeex bi ñuy waxtaan ñu wax ci télévision bi direct na nañ fexe man ma am oto am mbokki taalib yu ma doon dugalal ay addiya ci samay wéef ma calcule ko pare mu doon ay 2 millions et quelque man a cëpp Touba na direct def direct ci sëñ am ni wonu mel jox ko addiya taxi ba ma jël dama aller retour 3000 dama ko fay pour sama kër Daaru Minaan kër sëñ ba xaw ma 4000 3 jours def naa ko doo ko fay ndax desewu ma dara loolu mi ngi ci teg ñëpp di ko gis loolu moom séedeelu ma ko kenn ñun ñi xam nañ ko loolu yàlla ko séedeel ci loolu lay dund te nag te li ma leen di wax ni barke Cheikh Rafal li ma leen di wax ngeen di ko dégg ni mu neexee ci man neexee ko yéen foofu laa ne waaw loolu waaw billaay li ma leen di wax ni naan Cheikh Ibra nee na ni mu neexee ci man billaay yéen ñi koy dégg sax neexewu leen ko ci maanaam li may wax man maa ko gën a yëg sax ci ñi koy dégg maanaam Cheikh Ibra ni mu dàq ci man di ko waxtaane même bu fekkee kenn fekkiwu ko sax ma toog ci néeg bi rek di nettali di ko nettalil sama bopp xese yi rek fi ne dafay neex ci man ma di ko man naa koy xalaat lu ko wax mu di ko déggaat rek doy na ma sax keneen mën na ko bañ a dégg sax ndax séeréer lu ma ko képp loolu mooy liggéey bi waaw kay foofu rek la waaw pour wax ne loolu nag du dara xam naa ne ndimbal la rek ndax kuñ dimbali ku ne Cheikh Ibrahima nga mën loo mënutoon sëñ Ibrahima dafa am baat boo wax léegi ma bëgg a seede tàmbali rek bala ngaa tàmbali xam nga da ngay wax ne Mouride Sadikh dañ koy tudd waaye dafa yombul ñu bari mën nañu diw Mouride Sadikh la waaye Mouride Sadikh dafa yombul ndax gis nga fi na ba lépp féeteeg yàlla rek dafa yombul de ndax benn waaye ne na ma yàlla lekk sa dara tax yombul de ba lépp rek féeteeg yàlla ne dafa yombul waaw yi muy wax yépp mënees na koo am ndax man mii liñ ma ci proposé kenn ko ne xam ne média ak Sénégal ni mu demee suñ gisee ngay liggéey ci média rek dañ lay soxla surtout nit yi àddina yi ku leen siiwala rek ku leen tudd ci barab ak kuy nangam ak man li ma ci dajeel kenn xamut nu mu toll ci àddina xanaa sunu 10 ans de Jazboul Mouride bii communication bi ñu bari dégg nañ ko émission yi ñu ci def maak Alioune Badara ñaata yoon lañ toog ci télévision bi ne woowuñu kenn soxlawuñu yëfi kenn kuñ mas a séqal dara ci àddina si dem ci yow wala dara yëg nga ko mais xaaruñu kenn te teewul def nañ ko dërëmu kenn demu ci soxlawuñ ci yëfi kenn xanaa koo xam ne da koy soob mu yónnee ñu àddiyam nañu defal leen ma ko ci waaye gis nga ay financement kii diwa koy financé diwa koy nangam xaaruñu ci kenn soxlawuñ kenn ndax kenn mënuñoo financé noonu Cheikh Ibrahima Fall rek noo mën a financé ndax képp ku nu bëgg a financé ku nekk lay tax nga di ñu financé duñ la ko nangul ndax doo ko def te Cheikh Ibrahima Fall tax man am na kilifa gu mag gu ma woo ba biroom na ma dama la bëgg a gérer jotaay bii li ci war lépp ma di ko def wutal la passeport diplomate wala wutal la foo dem ci àddina nga dem fa ak oto waaye nag émission sàngam nangam man maay def nangam ma ne ko yow sama am tëju fenn benn moo yow tëjoo fenn man rus naa toog di tagg ku du Cheikh Ibrahima Fall ci àddina bi wala ma di waxtaane du ma tudd kenn ku defe ne soo jën a téye mbaar mi ca télé ba laay toog rocc ko ku ne defal naa ma man kenn fekkul ci man Cheikh Ibrahima tàmbali moo fin maanaam kenn fekkul ci Cheikh Ibrahima Fall sama jëmm ba ci ñëw fii ñëw gii ak wër àddina si kenn du la ne maa ko joxu kayit kenn ci àddina du la ko wax waaw foofu la mbir mi ne ndax bu ci keneen duggee rek Cheikh Ibrahima génne loxoom foofu waaw moo tax te bu ci génnee loxoom dootoo doon dara ci àddina loolu la sëñ Ibrahima may junj bu ci gaa yooyu duggee rek sëñ Tuubaa génn ci te bu ci sëñ bi génnee aw xottu nga yow doo wax lu saf nit ñi doo wax lu nit ñi dégg doo wax neneen loolu mooy wax ji waxtaan kat àddina bépp ñiy waxtaan du man dong mais Mamour moom mën naa yëkkati loxoom ci ne
kenn mësu ko waxtaanloo ci àddina na la fay ma nangam te man ñaat nit daf may woo jooy parce que daf naan ma carrément damaa woo nit di ko waxtaanloo mu boole ma xaw ma ministère lañ koy wax xaw ma yooyu mooy ñooñu ngay jot door a jot kooku du noonu la tudda mu ne ma na nga ko jox nangam mu ne ma yow nangam laa bëgg bis sàngam nga ñëw waxtaan ak ma loo may fay ma ne ko santuñu ma ko woon sëñ Cheikh jëmm dana ma bu ko wutab ceeb bu ko wutab diw wax ko te borom rek tax mu jooy barke sëñ Touba na ma wute nga ak diw ma ne ko bu ma tudd kenn nag ndax man kenn du tudd nit sama kanam waaye fii laa ne mosuma fayiku nit ña dërëm ci kaw suuf mosuma nag nit jox ma nangam boo may waxtaan loo man maay kii waxtaan ba pare fay la boole ci boo man maanaam boo yeexee sax yow ma far fay la ndax man danga man kat yow koo xam ne sama fu gaar ne mbaab marché wala fu mbooloo taxaw takk na fay rajom di wax ci Cheikh Ibra Fall kooku sëñ bi boo dee deretam nga kenn rek dox sa diggante ak Baye Cheikh Ndaw te kooku mooy ñetteel bi moom ñu di la woo di la wax loo ci àddina si xanaa kon ku xamul kay waaye kuñ ne samaam gayndaloon boo ragee war a fexe ba sëy ba xonq ku xamoon lee Baye Cheikh daa def ci ay rajom la daa takk tey communication yegg ci foo ne taxaw ne ci rajo wala télévision ne demee ne àddina bépp dégg ko xanaa kon lee del si wat loola nga di ko wute alal wala nga di ko fayee ko xamoo samaam xamoo li ñu la liggéey loolu mooy mbir mi moo tax néewuma foofu daal dama ay fay nangam ay yooyu doxuma sax ci yooyu déedéet foofu fii laa ne léegi nag loolu mooy liggéey bi kon moo tax loolu nag dëgg-dëggi kañ xamoon la du man fi ne ñëw gi fii nii du man de te ba ma comprendre ne du ma ci dara laa noppalu gars yi man taxuñu woo ma fi de jëmmi Cheikh Ibra Fall la tax ñu wax ak Baye Cheikh Ndaw xam naa loolu bu baax ndax sëñ bi wax na ko léegi kañ xamoon a tax mais du man kon daa am jëmmi ku tax ñu di ma xool ku tax ñu di ma jox defaluma yàlla dara bu ma juróog léegi lu tax nit ñi di ma def nii wala ñu di ma woo ci barab wala ñu di may toog di wax ñu di ma déglu mais daa am ku tax kookee nag saa su ne lay teg ci sama kanam moo tax ku jàpp tey ku ba tey laa yemale comme neex sax mën nga fay jóge ba la neexee dootoo ma dégg waaye man lu mën a xew maa ngi ci Cheikh Ibra Fall rek waaw ku dem maa ngi ci moom ki dikk maa ngi ci moom foofu la mbir mi ne léegi nag da ngaa wax ci Murid Sadikh ma bëgg la waxal lu Cheikh Ibra waxoon ba nga xam ne Murid Sadikh dañ koy tudd waaye yombul Cheikh Ibra Fall nee na mbootu mañ boote wàlliyu ba mu xar buñ ko bootee Murid Sadikh benn mbootu moom bañ boote wàlliyu ba mu fer suñ ko bootee Murid Sadikh benn bëccëg mu xar Cheikh Ibra Fall ko benn bëccëg képp nga boote ko mbootu mi mu xar mbootu mi xar te nee na boot nañ ci wàlliyu ba mu fer wàlliyu Cheikh Ibra Fall nee na genn bëccëg képp buñ ci bootee Murid Sadikh mu xar mbootu ma xar kon Murid Sadikh yombul kenn xamul moo tax ki tax ñu daje fii muy maam Cheikh Ibra Fall day buñ ko xamee dañuy jël suñ lépp jox ko yoon wi nag ba mu daj ñi ci umpale Cheikh Ibra Fall la gën a bari sax ci ñu ko xam ndax li may wax nii yemalewu ma ko ci ñun taalibe yi ba ci ñun xam naa ne am nañ ay kilifa yooyu xamuñu sax Cheikh Ibra Fall te ñun ñuy wax ci àddina si noonu xam nañ ci dara ndax ñu ne lañ lay commenter rek léeg-léeg kilifa sax woo la ku yor sant wu mag yi nga def na lu la lay wax mu commentaire la ci benn wax boo mas a wax ci Cheikh Ibra Fall nga xam ne kii umpale na ko waaye nag yedd yërëm a ko gën mën ngaa jàng alxuraan lool mën ngaa doon sax jàngalekat mën ngaa doon yilimaani jàkk ji mën ngaa doon jëwri ni sëñ Touba ji que sëñ Touba mën ngaa doon lu nekk ci yoon wi loo xam ne dañ la koy tudd sëñ Touba te yàlla du la taw feexale Cheikh Ibra loolu du ci dara yedd yërëm a ko gën kat yooyu loolu du ci dara de mën ngaa yor sant wu mag wi lool di doomi kilifa gu mag ñu xam la ci yoon man Touba laa dëkk juddoo fa ba toll ni ma toll nga doon koo xam ne buñ la tuddee ci yoonu murid ñëpp taxaw ne amu fu morom barki Serigne Touba te xamul Cheikh Ibra lii ci Serigne Mountakha am nii ah loolu ab jagle la de déedéet loolu barki Serigne Touba lii ci Serigne Mountakha am nii loolu ab jagle la mais sëñ bi man xam naa li xew parce que da ngay wax àddina di la dégg boo paree ñu di la woo téléphone mbaa ñu la kay wuy kilifa nga ñëw fekk benn wax boo mos a wax mbaa nga invité nit mu wax ko wax boobu lay commentaire nga xamee ci ne kii déggul Cheikh Ibra xamu ko waaye lii ci sëñ Mountakha am nii ah loolu jagle la de loolu yombul de waaw man sëñ Mountakha man moom xam nga amul morom ji nit ñi dañ koy waxaat nii rek ci kaw mais man loolu fi ma koy dugal fi ma koy dundee ci sama biir xol ndax ñi la ko ñëpp di dunde man soo ma gaare la woon cette place bi barke sëñ Tuubaa Mbàkke su ma ko ci yebee man dama koy tëj pour ma dugal ci keneen du yomb ci man de waaw parce que li ma gëstu ta xam ko ak ñi may jokkool dëgg Cheikh Ibra Fall man soo ma gaare la woon cette place bi du ma ko yeb mu fees de waaw leer laa xam ci li nga wax
dégg Seex Ibra dëgg soo ma gaaraloon cette place bi laa la wax du ma ko yeb mu fees waaw parce que Seex Ibra neexut a xam de ñu bari dégguñu ko de ma nga ci gis nag ñuy xëccoo ko xataraayu ba sonn xëccu ak a xataraayu ba sonn waaye dara yedd yërëm ko gën Seex Ibra ndimbalal sa borom la cib jàmm du werd yu baree tax nga xam ko du durus bu baree du damaa bëgg a def nangam déedéet Seex Ibra yàlla ciy dimbalib jàmm man ngaa baax lool te doo ko xam yàlla du la ko jagleel ndax Seex Ibra Fall daa waxoon ne dees ma yëg waaye kenn du ma xam te du ñu yëgle moom moo la ko yëgal buñ la ko yëgal doo ko yëg foofu la nekkoon waaye neexut a xam koo xam ne yow ba nga jugee rek nga palaafoné bërët rek fees dell ca Mbàkke Kajoor gu njëkk ga muy wër sëriñ bi waa dama ne nan ngay mën a wëre koo xamul xanaa kon kay xame gu du fii waaye yàgg na di wër koo xam ne mosoo koo gis mosu leen a dëkk xamoo ko mu doon te koo gis na du moom xam nga ko sëñ Bay Ngiraan nee na ma nañ bu ñu kompaloo nag nañ ñu wax li xew mais nan ngay wëre koo xamul te Cheikh Ibra Fall moom ba mu jógee Njarawàq àggul Mbàkke Kajoor ci saa si déedéet néewul bëri rek dem ba àgg ci sëñ bi de ci ay wàllu yu ak i nit yàlla la jaar ñu am cër ci yoon wi waaye nee na ba mu leen làmbee du ko muy wër lu waaye gàtt-gàtt xam-xam xam na ki muy wër xanaa siin laykat moom lu waaye gàtt-gàtt xam-xam xam na ay wàllu yoo fa tëdd ndax maam laykat moom lim meloon ci lislaam ñi ñëpp xam ko sëñ Mor war xakkan sëñ Mudu Maram kan sëñ Mor Kumba kan waa góor yàlla yooyu yëpp Cheikh Ibra fekk leen siin laykat làmbu leen ba xam ne yàlla lañ fees a dell waaye di ko muy wër waaye dama ne Badar Gueye nag nga xam ne sëñ Mayib Gueye moom fa fekk ku xam Badar waaw xam nga ko bu baax waaw jeex na tàkk foofa nag la Cheikh Rafal njëkkee gannaaw bi mu jógee Mbàkke Kajoor ay wàllu yu lañ dem làmbu leen fanaan Badar ànd ak sëñ Mayib fanaan fa ba mu xëyee mu ne ko kon damay jàll Taïba Dakar mu jógee Badar Gueye dem Taïba Dakar fekk fa nitu yàlla bu mag sëñ Touba daan na yónnee ci moom am na ñu wax ne sax keroog ba sëñ Mor Anta Sali nelawee sëñ Taïba ko jullee Cheikh Rafal def fa diir làmb ba pare nag ki may wër dum te li ci gën a doy kem tàkkat booba Cheikh Ibra Fall 27 ans la am ñaar fukk ak juróom-ñaar la Cheikh Ibra Fall am di wër koo xam ne mi ngi am fanweeri at te comme dajeel nga am juróom-ñetti fukki at mbaa juróom-ñaar fukki at mat ko sax bàyyi waaye su làmbee nag da ko may seet ba mu gisee ku tedd ki lañ ko njëkk a wax mooy Mbàkke feeñ nga xanaa kon yëf yaa ngi bëgg a leer Mbàkke feeñ nga waa dama ne fuñ xamante woon ñoom ñaar kon te mosuñoo gisee ci àddina waaye yàlla moo ko ne Bàmba moo la moom Cheikh Ibra Fall ñi ko umpale ñëpp jàpp nañ ne fii la njëkke te Cheikh Ibra wax ne fa ma sëñ Bàmba fekk na ma kaay gunge ma jamono ñu ànd ci liggéey bi taalibe ya ma fa am bu ñu wàccoon di for ci pepp suuf yi dana am ñu dut am waaw pepp suuf yi jeex te dana am ñu des te duñu am ñooñu duñu fii moo tax Baye Ibrahima Thiam nee na toog nañ ci njëriñ muy waxtaan ak ñun ba mu yàgg na xeexee doom ñetti at yii ngeen fi am di tarbiya man samay yetti at matut Cheikh Ibrahima wax de doom samay yetti at matut moo doonoon sama pas-pas nag doom waaye matul nee na ñaari at ak su lëf tuuti laa liggéeyal sëñ Bamba wàcce ma daan naa doom ñetti at yi nag moo doon sama pas-pas daana ko def ab tàkk sax naan yetti at yi dàmbel Samba Law ba Fall yërëf Kajoor Cheikh Rafal ne ci biir yetti at yi ci laa liggéeyal sëñ Bamba ci la ma sëñ Bamba wàcce moo tax ñetti at yi matul ñaari at ak su genn wàll la mais fekk lu jiitu loolu Baye Ibrahima Thiam nee na mas naa toog ak ñun ca njëriñ di ko waxtaanee comme nii ci tarbiya gi ba mu yàgg am ca ko toog ne ko Fall man de am na bis ci bu yàgg bi ngay ne ci daara ji maa ngi ànd sama waajur wu góor ñu jóge cib dëkk jëm cib dëkk nee na romb la ñu ngi la séen waaye nee na booba Fall booy dox yaa ngay curpi xam ngeen curpi mooy samp benn tànk di tëbe benn bi nga xam benn bi du laal suuf booba yaa ngay curpi daan na ko waaye Fall li ma ci jaaxal mooy soo tëbee day mel ne da ngay woy da ngay tëb ne biñ tëbaat ne mbëng tëbaat ne rëng daan na ndëndam xànjar mi lay laaj
nee na mën a gees sans bàyyi na ko kii ku mu mënuma dof bu yàlla nee na Cheikh Fall ne doom ah wax nga dëgg boobu dañ maa tënk ah doom wax nga dëgg boobu dañ maa tënk daan na mujj na sax loolu mënatuma ko damay raam Cheikh Ibrahima wax de waaw xanaa kon loola mujj na sax loolu mënatu ko Cheikh Fall ne damay mujj di raam sax loola yàgg na diggante boobu nag moo tax Cheikh Ibrahima buñ la waxee lim am ba pare wax la ci tarbiya gi ni mu toll da nga yéemu wat ci sa borom ñaari at ak genn wàll képp nee na laa liggéeyal sëñ Bàmba suuf si atnatuma Cheikh Ibrahima Fall ne suuf di onk rek onk ngir nee na dig ba ma digg woon ak moom jot na booba nag li may wax Mbàkke Kajoor la gannaaw bi nga xam ne gisante nag sëriñ bi ñaar fukki fan woowee ca weeru koor la ko jox boppam donte na jiitu la fa ñaar fukki fan gannaaw si bi ñu def diir bu gàtt dem Mbàkke Bawol jóge Mbàkke Bawol sëriñ bi gorloo ko Daaru Salaam Cheikh Ibrahima Fall gor Daaru Salaam sëñ Touba sanc ko ba mu sancee Daaru Salaam Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadal ganee jamono Daaru Salaam ci menn at mi nag ay weer nañ magante de waaye ci menn at mi 1888 la defe naa ci la sëñ Fallou ganee jamono mu tombé lan sanc Touba 1888 ci la sëriñ bi sanc Touba ci la sëñ Fallou ganee jamono ci la Cheikh Ibrahima Fall am ngërëm ci sëriñ Touba ci date boobu 1888 mu yebal ko Ndar mu dem Ndar Cheikh Ibrahima Fall dem ànd ak maam Cheikh Anta dem Ndar moo tax bi nga xam ne sëñ Mourou Moustapha gane la jamono te booba Cheikh Ibrahima ngi ci daara ji tarbiya addiyaa ma njëkk ci sëñ Mourou Moustapha maam Cheikh nee na addiya jam bankal soxna Aminta Lo na ko joxal ma ko gan gi door a ñëw Cheikh Ibrahima Fall nee na ci laa njëkk a tegg ba ci jigéen ju ne sëñ Tuubaa koy denc ca booba jërëjëf waaw kay jërëjëf yàlla na ko Cheikh Ibrahima ful nee na ca laa njëkk a teg Cheikh Ibrahima Fall nee na teg bët ci jigéen ji ne sëñ Tuubaa koy denc sëñ Fallu gane jamono sa waa ji bu ma la séenee nag sama xel ci jëmm ji rek lay dem li muy doon ndaw ku bëgg sëñ Fallu ok jërëjëf jàkk waaw ok acca sëñ Mourou Maam am na nag lu ma doon sàkk xam naa ne li nga wax ne xam nga bi mu tàmbali dafa wax ne buy waxtaanee Cheikh Ibrahima Fall mën naa waat ne